nee na di yëkkati nuyoo bi nag di jëkk ci nuyoo bi xalif général Cheikh Al Becaye ibnu Cheikh Al Becaye ibnu Cheikh Bou Kounta di ko ñaanal yàlla wér ak wérle nee na di yëkkatiwaat kàddu nag ci ndigalu imam Sidi Oumar Kounta nee na waxtaan ak mbooloo mi gërëm leen sant leen ci lii ñu leen defal di ñaan yàlla it nee na yal na ko sëñ Abdou Becaye Kounta jot ak sunuy waayjur ak seeni waayjur ak jullit yépp nee na di waxaat alhamdulillah nee na ndax daaw fekkee nañu ko ren yàlla may ñu ñu fekkee waat ko nee na lu mel noonu nag soo ko amee nee na da ngay santaat nag sa borom nee na ñëw bii mu ñëw nag dee dafa ànd ak i rakam nee na Bàcc Saar mii toog ci wetam ak i doomam Cheikh Sidi Yaxya ak Omar Dem nee na ñoom day ñoo jóge Bargny fekkee xew-xew bii nee na di am mbégte it ci waa Ndiassane nee na ndax nee na bis bu ñu fi ñëwee rek nee na lu mel nii am ñëpp dañuy bàyyi seeni soxla bàyyi seeni yite nee na ñëw fii ci ëtt bii jàng alxuraan alxuraan bu sell kenn ku nekk nee na kenn ku nekk la nga yéene sëñ Abdou Becaye nee na moom nga yéene sa bopp nee na loolu nag soo ko amee ci dëkk nee na da nga war a sant yàlla bu baax a baax a baax nee na ndax bu la ñëpp bëggee nee na yow yaa def lu la ñëpp bëggee te nee na kër gii kat nee na kër la goo xamante ni bii nee na lépp a ngi fi nee na lu waay di seet rek ci àdduna bii ak àllaaxira nee na mi ngi ci kër gii nee na ndax sëñ Abdou Becaye nee na yéen ko gën a xam yéen waa Ndiassane nee na dafa nekk nag Cheikh Al Becaye sëñ Abdou Becaye nekk way juróom nee na mu nekkoon ci àdduna boole koog ak njabootam chaque fois bu ñëwee fii nee na chaque fois bu ñu ñëwee fii dañuy jël kàddu gi nee na dañuy jël kàddu gi jox ko moom mii mu waxtaan ak mbooloo mi naam sax nee na naam sax samay sëriñ rek fi nekk nee na ay sëriñam rek a fi nekk mu yëkkati kàddu seen biir nag nee na mu yëkkati kàdduwam ci seen biir nag dafa nekk rek nee na dafay nekk loo xamante ni seen baax rek nee na seen baax rek la mais moo naa bañ a yëkkati kàddu nee na mënoon naa bañ a yëkkati kàddu jox Sidi Mohamed kàddu gi ndax moom moo gën a miinee ak yéen kaman nee na moo gën a miin yéen ak moom mii bu ñu joxee kàddu gi nag nee na bu ko joxee kàddu gi nag doo mën lu may du mën lu dul daal gërëm njabootu sëñ Abdou Becaye nee na gërëm njabootu sëñ Abdou Becaye Kounta sama yaay ngi ci biir nee na yaayam a ngi ci biir soxna Marème di soxna Marème Kounta soxna Aïda ak soxna Aïda Kounta dañ leen di ñaanal yàlla nee na dañu leen di ñaanal yàlla wér ak wérle yàlla bàyyi leen fi yàgg nee na yàlla bàyyi leen fi nag lu yàgg soxna Astou Badiane nee na soxna Astou Badiane yàlla na suuf oyof ci kawam nee na yàlla na suuf oyof ci kawam fii la ñu nekkoon nee na fii la ñu nekkoon bokk ndey bokk baay ànd ak ak sëñ Abdou Becaye loolu nag nee na loolu nag dafa nekk la nga xamante ni nee na dafa nekk loo xamante ni bii lu mu dund nee na moom lu mu dund la ak ñoom kon nag tey jii nee na kon tey jii su ñëwee ñu jox ko kàddu mën naa cee wax nee na mën na cee wax lu bare nee na waaye nag sëriñ dafa waxoon rek nee na sëriñ bi dafa waxoon rek ma gërëm nee na mu gërëm taalibe yi ñu jàng alxuraan ñi jàng waa daaray kaamil ñi jàng alxuraan bi ñaanal leen yàlla ñaanal leen yàlla
yàlla nañu ko fekkaat nëgë ni déwén. yàlla nañ ko fekkee waat nëgë ni sii déwén. nee na bu ñu ko fekkee nëgë ni sii déwén. yàlla nañ ko tal. bi jaayi nabi sallallahu alayhi wa sallam. nee na gërëm nañu leen bu baax a baax. ci ndigalu imaam. yal na yàlla yàggaloo ko fi. nee na na ko fi yàlla yàggal lool. ci kanamu mbooloo mi. te lépp lu mu jiite. yal na ko yàlla nangu. bi jaayi nabi sallallahu alayhi wa sallam. loolu la waxoon. nee na loolu daal la waxoon ni. bëggoon koo wax. ci ndigalu. imaam Sidi Omar Kunta. yal na yàlla dooli sutura. may ñu jàmm. ak sutura. bi jaayi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. nee na ñu ngi nuyu ñëpp. di siyaare ñëpp. di balu tamit ak ñëpp. nee na lii muy wax. nee na ñi ko war a wax. nee na mooy Cheikh Pape Sarr mi ak Cheikh Pape Cheikh Fall. nee na daf leen téye wuutu rek. nee na comme xamuñu li xew. nee na mu wax leen li nga xamante ni moo xew. nee na kaamilu Sëñ Abdou Bekaay mii. nee na yal na ko yàlla nangu. su ko nangoo yal na ko yàlla ful. nee na yal na ko yàlla jottali Cheikh bu Mouhamed Kunta ak njabootam. ak jullit yëpp. nee na dafa ci am xale yoo xamante ni bii. nee na daf koy wax Cheikh Pape Sarr mi ak Cheikh Fall mi. nee na ñoo jël seen responsabilité bu weeru kaamil bi teroo rek. nee na kenn santu leen ko. nee na ñoom ñoo am seen xalaatu bopp ak seen cofeel. kenn ku ci nekk. nee na kenn ku ci nekk wàcceel ko kaamil bu bokkul ak bii ñu wàcce nii. muy doomu bu Baye Bekaay Sameke. nee na ak Abdou doomu Bekaay Fall mi. ak Papa Yaxaya Bekaay Abidine. Yaxaya mu ndaw turandoo Sidi Yaxaya. doomu Jeyli. Yaxaya doomu Jeyli. nee na ñoo ñëpp. ak ñi yéene. nee na def nañuy kaamil. nee na doom yi ci kër gi. nee na ñoom ñëpp. Xasaali. nee na seen jarbaat la. nee na moom it def na kaamil. nee na bokk na tamit ñi fi njëkk a teewe. nee na seen njabootu bopp rek. kenn ku ci nekk. nee na def nga kaamil. kon dafa mel ni kaamil yi bari na de. nee na wallaahi yal na yàlla nangu lépp. nee na tey jii. ci bis bi. nee na jàng nañ fi juróomi kaamil. fii ñu toog nii. waa njiite. ca fajar. la ñu ñëw. jàng seen kaamil. te yàgg nañu koo def. nee na bi Sëñ Abdou génnee ba léegi àdduna. bis bu nekk. su waxtu wi jotee. kenn du leen soññee. nee na ñoom ñooy ñëw wàcce kaamil. door a dem. nee na kon kaamilu yéene la. yal na yàlla fay leen. yal nañu ko teewe at yu baree bari. nee na ginnaaw loolu. mbokk yi. yëpp. ñëpp. ku ci nekk. nee na lay sa kemtulaayi kartan. nee na def nga ko. nee na kenn ku nekk. nee na joxe nga loo xamante ni. nee na mën naa defar bis bi. nee na sant yàlla la. nee na boo amee sa wuy jur. nee na ñëpp gën la koo bëgg. di ci def loo xamante ni. yow mii si sa bopp. bi mu jur. munoo ko. nee na looy def. nee na sant yàlla. nee na amuñu seen pay. nee na waaye nag yàlla am na seen pay. nee na barki Cheikh bu Mouhamed Kunta am na seen pay. nee na yaa rabbi yal na leen ko yàlla fay. nee na su limee. nee na dafay juum. te nee na bëggul a juum. nee na waaye na ngeen xam ni. commencé ci seexal Bekaay. ba ci suuf. jaar ci imam. jaar ci magi kër gi. nee na ñëpp. ñu ngi leen di sant.
ñi ngi leen di gërëm nee na cant gi nee na dafay jóge ci xalif général wàcc ba ci suuf nee na dafay jóge waat ci suuf yéeg ba ci kaw fekk ko foofa ma toog nee na jërë ngeen jëf nee na bi ci des nee na mooy ñi ñuy tudde mbokki taalibe yi nee na moom de tuddewu leen ko nee na waaye dafa jàpp ni nee na dafa jàpp ni ay taalibe lañu nee na waaye moom mii di wax ak yéen nee na taalibe la nee na ndax taalibe la def boppam ci ñëpp nag ci doomu kunta nee na ñoom ñëpp tamit nee na li kunta yi def nee na loolu la ñu def nee na ñoo gën a farlu ñoo gën a bëgg ñoo gën di laajte nee na fàtte wuñu bis bi de nee na waaye waxtu bi nee na ndax waxtu yi léeg-léeg ñu def 10 heures léeg-léeg ñu def 11 heures moins léeg-léeg ñu def 9 heures nee na loolu moo waral laajte bi kon jërë ngeen jëf waa sanc ba waa mbambara waa mbaraaji penc mu ndaw penc mu mag nee na ñépp teew nañu nee na waaye nag di beral nuyoo Amadou Fall nee na kuy joxe ci ñaqam la nee na bu xew-xew amee bu amul nee na gis na ni nee na boppam day la xam nee na waaye gis na mu koy jëflanteeg yéen su yoree juróomi dërëmam bu rombee doomu naar dina leen ni seen ataayaa ngi nii nee na noonu muy def nee na wàññiwu ko dara de yal na ko yàlla fay am nañu ci yëg-yëg nag bu baax nee na ñi ci des ñëpp ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di ñaanal yàlla nee na Serigne Fall mii nee na Thiès la jógee ànd ak seen mag Cheikh Fall mii nee na waxtu bu nekk moom it dafay toppatoo waxtu bi pour mun a teel a ñëw nee na jàpp na ni tey sax nee na Cheikh mii moo ko xaw a naajel ndax moo ko fii jiitu waaye ñi ngi jël cant gi ak nuyoo yi ak ñaan yi di ko teg nag ci loxo Cheikh Fall mu tegal ku leen ko ci loxoom nee na ñi jiitu yal na yàlla yërëm leen nee na Cheikh Sidi Cissé nee na fii la daan nekk ak ñoom indi ay teraangam Cheikh Bekay Fall fii la daan teew ak ñoom indi teraangam ak ñeneen ak ñeneen yal na yàlla yërëm ñëpp yal na yàlla xare àjjana ñëpp nee na sunu koor gii ñuy woor yal nañ ko yàlla nangul ci barke Cheikh bu Mohamed Kunta ci barke Cheikh Al Bunaama ci barke Cheikh Sidi Makhtar barke Cheikh Abdou Khadir Jeylaani barke Makka ak Medina barke ya Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ngeen baal ko ak nee na baal na leen ak nee na lu juumu rek ci wax ji nee na yéene pour wax lu rafet rek nee na looloo tax mu wax nee na waaye bu dul woon loolu nee na du wax nee na li Cheikh Pape Sarr wax nee na doy na nee na moom it daf koy xamal ni ko rek am na lu nekkoon ci biir te comme dëkku fi te ñoom ñoo ko fi nekkal ñu wax ko loola nee na di sant nag seen rakk yi bu baax a baax nee na ndax rakk joo xamante ni am na défense su boppam am na oto boppam mën naa defal boppam te du laal dara te ñëwul ci kilifaam su ko kilifa gi waxee ni ko bàyyil mu bàyyi su ne ko defal mu def nee na rakk jooju nee na mag yi amal nañ ko cant te nee na loolu moo nekk ci seen diggante ak seen rakk yi nee na am na rakk yoo xamante ni daf laan leen gaare leen seen oto ñëw jël sama oto yóbbu ma fi ma jëm nee na ne waxul ni kenn amu ko de nee na waaye moom day am na ko nee na kon mi ngi leen di sant bu baax mi ngi leen di gërëm di ñaanal seen yaay ñu gudd fan am wér ñu yàgg leen a topp ci barke Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñu am fi nag suñu ñaari sang ñoo xamante ni dañoo am péete nee na kenn ki yaxee de la féeteel kenn ki ci des nee na dafay dóori xeer rek nee na waaye nag yal na leen yàlla defal jàmm
defal ko ñëpp ak mboolatum julit ci barakatul rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam